asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi réew mi nu bokk ak dina ju nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu ñu fas yéene yëggale rek waxtaan wi ñu fi tàmbale woon doon ko jëmale ci lenn ci borom ñenn ñu ñuy woowee boroomi xam-xam ak ñenn ñu ñuy woowee ustaaz te yenn saa yi ñu taxaw taxawaay yoo nga xam ni yu ñaaw lay doon ci diine ndax li koy waral mooy complexe te lislaam nanguwul complexe. ñu ngi yemoon ci ki ñuy wax Iran Ndaw ànd bi mu àndoon ak Buuba Nduur ba mu koy laaj ci aaya boobu ak laaj boobu nga xam ni képp ku xam dara xam ne laaj bu ñaaw la ndax suñu borom moom kenn du laaj lu tax ndax moom moo xam lu mu def lu ne moo xam lu tax mu def ko te ni ma ko waxee woon rek am na buñ toppee lu tax yi duñ fi jóg lu tax yi buñ ko toppee duñ fi jóg kon alxuraan da ngay ànd gëm lépp wala nga boole ko rek weddi. am na ñoo xam ne nag li ma waxoon ci borom xam-xam dafay moytoo jaxasoog ñenn ñi ak di moytoo jaxaseeg ñenn ñi te gis nañ ni jamono wëlbatiku na ba ñi nga xam ne ñi ngi leen di tegi boroomi xam-xam te amuñu barke léegi ña ngay daw di jëm ci ñi nga xam ne ay niti àdduna lañ ak niti mbumbaay ak am po di leen defi xarit di leen defi àndandoo ba ñi ngi daanu te yëguñu ko waaye li ma ci waxoon rek moo di leen lu tax yooyu nga xam ni ñi ngi koy laaj ñun koy nanu laaj fii ci àdduna bi rek ñoom ci seen bopp ñoom ñiy laaj alquran lu tax mu wax nàngam wala lu tax mu indi nàngam te indiwul nàngam te moo ne alquran indi na ko ki mu doon laaj moo ko munta tontu loolu tontu woon nañ ko ci waaye bu ndikkee fii ci àdduna bi ñooñu ci seen bopp ku leen laajoon lu tax ba nit ñi jàng diine jàngiwu leen diine ngeen dem jàngi musique ak yeneen lu tax yu bari yoo xam si mi ngi ci seen biir yu nu xam te ñoom laajuñu ko kenn te kenn laaju leen ko kon nan ñu fi bàyyil suñu alxuraan ji ñun ñu ànd gëm lépp. ci biir loolu Iran ci boppam juumaat na ci biir ndax am na ci loo xam bi mu koy laaj ci di ko jéem a leeral ci xuurul ayni yi mi ngi naan ko da nga koy xool ci chinois yi rek chinois yi ñoom ñépp a nuroo jël ñaari loxo yi boole ni ñoom ñépp a nuroo xoolal loolu moo lay xamal ni xam-xam dafa am nun koy doxee ak nun koy joxee. chinois yi ñoom ñëpp a nuroo xanaa xamul gis mosu leen a gis chinois fii ci Sénégal ñaari chinois dañuy ànd nga xàmmee leen bu baax a baax ngay jëflanteeg chinois bii di jëflanteeg chinois bële di jëflanteeg chinois bële bu nuroo woon kon sa xaalis dem ñii dem ba Chine di dugg ci marché bi di jënd di bàyyi di jëli seen i facture di joxe seen xaalis bu chinois yëpp nuroo woon seen alal dem am na loo xam ne du waxu xam-xam am na ci foo xam ne tamit Iran mi ngi koy wax naan koy am nga oto xool nga li nga sol gis nga sa mbaxane mi nga sol loolu ëpp na ajjana déggal ba noppi dil si wat ni ko loolu doy na ajjana dara melul ne moom ajjana kenn musta gis lu mel ne moom fiiha maa laa aynun ra'at wala uznun sami'at la fa li ñuy misaal fii dañ ñu ko misaal ci lu ñu xam rek ñu naan ñu ay pomak ay yéreeg ay garab ak yu ni mel waaye la ca ajjana bu ñu demee man naan lii musuñu koo gis ajjana noonu la demee ngay wax ak Buuba Nduur nan ko yaa ngi am nangam am nga nangam ëpp na àjjana kon dañuy tëj foofu ci Iran ak Buuba Nduur jéem a jàll ci keneen ndax gis nañu ko moo xam ni li muy indil ndaw ñi te sunu doom yi ak sunu jarbaat yi ñu ci bari ci ñoom ñi ngi ñuy wax ni waa ji ku am xam-xam la yi muy wax am na fu mu ko teg ñu leen di xabar rek ni ñi muy toogal ba tey complexe boobu dafa des ci ñoom ndax dafa am clé yu mu leen di naxee yu bari yoo xam ne si ñoom mënuñoo fexe ba di ci génn ndax bu fekkee ne yow nee nga ko risaala nangam mi ngi ci muy la ñaata risaala moo am nga kii muy la ñaata risaala am ni la am na nangami risaala mais ko ban ci risaala yooyu moo bind lii nga ñuy wax ni mënees na ko def ci bëccëgu ndey ci bëccëgu koor ak sa soxna ak ban page la nekk kese yooyu da koo tàmm da lay ñëw di la indil yoo xam si bu ko defee nit ñi naan li mu xam kenn xamu ko waaye nag liñ leen waxoon xam-xam bu àndul ak ragal yàlla sunu borom du ko barkeel xam-xam matériel la jëfandikukaay képp la ni ngay jëlee paaka bi mën cee dëgg màngo wala nga dagg ci xaal wala nga dagg ci laneen ak laneen jox ko nit mu jëriñoo ko noonu nga ko mën a jël jam ci nit wala nga rey ci nit xam-xam noonu képp la demee faw mu ànd ak ragal yàlla
waaye bu àndut ak ragal yàlla nag barke ba suñu borom da koy rocci. bu ko roccee da ngay wax yow nga xam ni da ngay wax ba noppi ay xale yi tuuti taf seen gimiñ ñi lay njëkk a weddi mooy ñi nga toogal ci rajo ba ak télé ba ñoom ñoo lay njëkk a weddi yuuxu la ñuy def. kooku bokk na ci liy wane ni bu fi xam-xam nekkee barke ba nekku fa. boroom xam-xam bu amee xam-xam te mu barkeel toll fenn fi ci xam-xam ay jigéen du ñu ñemee toog ci kanamam kenn muuruwu ci ñépp xeesal ba noppi yëkkati seen kàddu ca kaw di ko laaj muy jéem a tontu kooku boroom xam-xam bu barkeel bu nu mës a gis ci Sénégal loolu amul. xam-xam bu ko suñu borom barkeelee jigéen boo ko jubee te digul dara ci boppam moom mooy day daw wuti lu mu teg ci boppam defaruwaat xam na muy toogee xam-xam bu ko suñu borom barkeelee même ki lay laaj bala laa laaj rek day am problème mu laaj la loolu mooy xam-xam bu barkeel. kon na ngeen bàyyi xel bu baax yéen ndaw ñi ngeen di déglu tan te defe ne am nañu xam-xam. am xam-xam ak wax dëgg bokkut. am xam-xam ak jëriñ jaam ñi bokkut. am xam-xam bu ànd ak ragal yàlla la nu soxla booba mooy xam-xam bi suñu borom di barkeel. alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqina diina jépp ak njub la ñeel kan ñi nga xam dañoo ragal yàlla. kon bu nit ki ragalul yàlla du tegu ci yoon te du teg nit ñi ciw yoon day réer ba noppi di réeralaate loolu kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. pourtant yéen xale yi jéem a ànd ak moom naan li muy wax pourtant dëgg la ak am na xam-xam fàtte xaju fi bu yàggul kooku ngeen naan am na xam-xam la fi rakkam gaañu ay doomam di ko daw ñemewul bugguñu mu ñëw ci moom bugguñu mu jege leen bugguñu mu laal seen dara. kon kooka bu amoon xam-xam bu ànd ak ragal yàlla xale yooyu dañuy dem tafu ji ca moom xam ni seen bàyyi la te am na xam-xam ragal na yàlla waaye ñooñu am na lu dund ak moom te xam nan ko détails yi daf fi dul xaj. kooku ngeen naan pourtant am na xam-xam moo fi ni woon wal fajri bu amoon boru 1 milliard dinaa ko fay ba tey jii joxe fa 1 franc. kooku ngeen naan am na xam-xam moo fi ni woon Ablaye Mbaye waykat bi danaa la may xaalis ñëwal te nga seet sa docteur ba xam amoo cardiaque ndax man ku ma may xaalis boo amee cardiaque da ngay daanu. Ablaye Mbaye nee na ba tey furaas dàll xëddeen foofu la lépp doxe tàbbi géej ba bi muy faatu jox ko dërëm. ak yeneen yu xew ci ginnaaw gi yu ñaaw yoo xam ni si koo bokkalul sax waroo ko koo def rawatina ku doon sëy ak sa rak nga nekk ba xaaju guddi nga ñëw di tegg ay tuile ci kawam. ana xam-xam ba ana téere yi nga jàng ana junni xam-xam yi nga ñuy woo ban njëriñ la amal. kon nit ñi waxuñu xam-xam matériel la jëfandikukaay la nin koy jëfandikoo loola la nu soxla waaye boroom xam-xam bu nga xam ni yi nga xam ni yaa ngi koy junj lépp lu ci nekk buñ ko càmbaree ba ci biir nit ñi mënuñoo xam lii lu mu doon. ba tax na képp ko nga xam ne si yaa ngi koy topp ak di ko déglu gis nga ni at mu nekk mu indi fi lu bees loo nga xam ne si ci moom lañ ko njëkk a déggee ak ñi may wax ci yonent bi ba àgg ci moom foo xam ne si sunu maam yi fi jotoon a jaar seeni teggin mayu leen ko woon. kon am na lu bees lu mu bëgg a indi faaw ngeen xam loolu. waxoon naa leen ni leen am na promoteur yoo xam ne ku lekk seen xaalis da nga bëree donte bëree ba day ñaaw waaye da nga ko bëree. kon am na loo xam ne si moom lay xëcc te àgg gu fa mi ngi ciy wuti taalibe nag ndax émission bu mujj bi maa ngi koy dégg ñu koy laaj naan ko ku bëgg a jébbalu si ci yow mu ni bisu àjjuma. am na ci émission bi tamit mi ngi wax soxnaam si faatu ni ku bëgg jabar ku jigéen ju bëgg borom kër mu tëla wala sa sëy neex da nga dem ca barabam nga ñaani ko fa. neenaat ñi am examen na ni dem ca barabu soxnaam soosu faatu fan yii. kon am na lu muy bëgg a woote loo nga xam ni ñu ñàkk xel te amuñu kilifa la ciy fas yéenee mbaal yi. ndax ñun ñu ci bari ci ñun dañuy gaaw a fàtte moom bañ na ko ba soxnaam si bi muy faatu sax li mu wax leer na booba mi ngi bàyyi ñu ngi koy yóbbu ci ambulance ba bi muy faatu ci ab studio la ko fekk muy wax. ku toll noonu daraja jooju nga ko jox bay wut nit ñi pour ñu dem ci barabam di fa toog di fa ñaanali. kooko jamono jim feebare wunoon ngaa toog noppalu ba sunu borom def li gën nga door a tàmbalee dox waaye teewul ba mu faatoog léegi taxul mu toog mi ngi continuer di wéy ci télé yi di wax ay musiba muy wéy. kon kii am na loo nga xam si moom lay bëgg a woote ji te àggaguñ ca te incha allahu da ngeen ko dégg nan ko may yit la rek waaye li ñu bëgg mooy yéen ñi nga xam ni
yéen a ngi koy déglu doxal leen ak seenum xel fàtte xaju fi am na loo xam ne nag ab junj la boroom xel moo ko mën a jëli nanu tey ci bu baax a baax ci boroom xam-xam yi ni naan am na xam-xam ak li mu xam kenn xamu ko fekk na nit ñi toog def ak moom face à face am na ñoo xam ne si sit na noo déplacé wu ni dañuy jëm di toog ak ñenn ñi ndax boroom xam-xam dañ cee bëgg ak ragal yàlla bu ci ragal yàlla gi nekkul yenn boroom xam-xam yi duñu jóg di naan dañuy daje jeeg moom ak dañuy wax ak moom yéen ñi koy déglu nag la ñuy naab di leen teel a xamal ni am na ruur moo nga xam ne si ku sàggan dana la dugg bëy la mu amoon di ko dunde ba sax sikkim mën na caa wéy di ko dunde ñi woor fanweeri at am na ñu woor fanweeri at am ñu woor ñeent fukki at am ñu woor juróom fukki at am ñu woor lu ëpp loolee te mësuñoo xalaat yenn yi nga nekk ba ren nga ñoo indil ni woor ba bëccëg koor mën nga cee def yenn yi ak sa soxna lan doon woore ba nëga ni doy nañu sëkk ku gis téere boo xam si may na ko loola yow defal nag loola te bàyyi ñu ñun ñu continuer nan doon woore rek wax ji jeex na kon ñu ngi yem ak yéen foofu ba beneen yoon di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu